salaam gars yi tey dama leen wan naka ngay def ba defar dessin animé sa téléphone de A à Z rek laa leen wan dama leen wan ba mu leer nañ naka ngay def ba defar dessin animé sa téléphone léegi application bi ñu utilisé pour defar dessin animé mi ngi nii moom moo tudd Plotagon Story mi ngi nii voilà Plotagon Story la ñu utilisé pour ñu defar suñ dessin animé léegi application bi dinaa ko def ci description vidéo bi pour ko xamante ne bëgg na kaa télécharger voilà léegi nag téléphone bi ñu yor nag disponible ak application ci Play Store mais am na anam buñ ko jaaree ba nga xamante ne télécharger nañ ko suñu téléphone léegi bu fekkee yow mi seetaan vidéo bi sa téléphone otunu ko dugg nga Play Store recharge ko gisoo ko bind ko ci commentaire yi pour ñu mën laa defal vidéo naka ngay def ba am ko sa téléphone pour mën cee defar ay scénario ok voilà léegi dañuy ouvrir application bi di Plotagon ñu wan leen de A à Z naka ngay defee sa dessin animé public YouTube moo xam Facebook wala TikTok wala Instagram peng bul fàtte laal ci barre bu weex boobu ngeen gis s'abonner voilà après boo ci cliquer nga cliquer ci barre boobu noonu mu la defal léegi boo ci cliquer nga bës toutes les notifications merci. voilà gars yi léegi ñoo ngi ouvrir application bi nag léegi nag da ngeen di patienté wu tuuti application bi ubbi ñu commencé defar voilà da ngay xaar wen ci application bi nag connexion moo koy doxal da ngay xaar lii ñëw ba àgg 100 gis ngeen dafa day gaaw lool léegi mu àgg 100 bu fekkee première fois moom mën naa xaw a yéex tuuti mais da ngay patienté wu rek voilà ñu xaar application bi ubbi voilà application ubbi na léegi application bu ubbee nag page bi la indil mais page bi lenn nga fi war a def muy inscrire bu inscrire da ngay ñëw fii ñu bind xool ñu jàlle voilà boo inscrire da ngay ñëw fii ñu bind Sign Up léegi boo cliquer nga ñëw nga remplir information yi nga def fii sa tur fii sa email fii sa mais ñun dañoo inscrire wu dañ leen wan léegi fii nga def fii sa mot de passe après nga bës fii continuer léegi ñu jàlle page bi voilà léegi tëj nañ page bi léegi pour nga créer ab animation bu bees maanaam ab dessin animé bu bees foog nga ñëw fii nii ngay ñëw fii nii ñu def logo caméra bi voilà gis ngeen pour nga def montage bi da ngay ñëw ci logo caméra bi nga cliquer foofu parce que boo cliquer ci logo caméra bi léegi foofu noonu yi fi nekk foofu noonu yi nga fay defee léegi da ngay xaar mu chargé wu tuuti foofu noonu yi nga fay defee yëpp dala kaa may gratuit léegi pour bu fekkee da ngaa bëgg jënd maanaam bu fekkee da ngaa bëgg def sa scénario am na yu bari yu muy laaj nga bëgg kaa jënd léegi da ngay ñëw fii nii ñu da defal affaire peñe bii nii sa si roq bi sa ngay ñëw après nga cliquer si léegi boo ci cliquer nag nga dem nga jënd place yi nga bëgg a nekk ak ban hôtel nga bëgg a nekk yëpp instant bi bi dafa xaw a yéex voilà ñëw na léegi fi ngay bës mooy créer new plot voilà foofu noonu ngay cliquer créer un nouveau animation foofu ngay cliquer voilà application bi nag anglais voilà c'est parce que boo leen siyaagee tuuti da ngeen comprendre wala nga ñëw fii ñu def plus bi boo bësee fii ak nga bës fii li ibbi benn la ñaari pass yu ibbeeku benn la léegi ñu bës créer new plot yes léegi bu ñu bësee créer new plot dañuy xaar mu pass bi chargé wala pass baa ngi ibbeeku léegi bu fekkee yow nag Play Store nga ko téléchargé pass bi ibbeekoo mën ngaa gis fii benn mën na laa bindal fii benn affaire léegi bu fekkee Play Store nga ko téléchargé da ngay ñëw nga bës furus bi léegi ñun nag duñ bës furus bi dañuy xaar mu chargé wu ñëwaat leen voilà bu fekkee indi loolu ko tamit da nga may topp comme nii may def voilà premièrement da ngay ñëw nga cliquer fii nii xaar ñu àndale message bi voilà da ngay ñëw nga cliquer fii nii ci kaw voilà boo cliquer foofu noonu ci kaw c'est parce que da ngeen comprendre léegi boo cliquer foofu noonu ci kaw am na benn affaire buy wàcc fii nii voilà wàcc na léegi bu wàccee yow nag bu fekkee da nga ko téléchargé Play Store lii mën naa ñëw direct mën naa bañ a ñëw bu bañ a ñëw da ngay ñëw nga cliquer fii voilà léegi ñun foofu la ñuy cliquer première fois voilà léegi après boo cliquer foofu da ngay ñëw nga cliquer furus fi voilà léegi boo cliquer furus bi da ngay ñëw nga jël fi nga bëgg a nekk yaa ngi gis fii bindal na fi White Room TV sofa restaurant Elevator café yëpp la bindal mais connexion bi dafa xaw a yàq moo tax wanewut fata yi léegi dañuy jël bi TV sofa maanaam ñu nekk si télé bi ñu jàkkaaroog télé bi voilà gis ngeen léegi indil nañu suñ option bi nga xamante ne choisir nañ ko muy option ñoo xam ne dañoo jàkkaaroog télé tiim seeni popcorn voilà léegi da ngay ñëw nga bës fii ñu bind caractère voilà fi ngay cliquer fii ñu bind caractère
voilà fi ñu bind caractère ngay cliquer xaram wan leen ko voilà mi ngi nii caractère léegi boo cliquer fi ñu bind caractère mu yóbbu la ci personnage yi nga xam si ne moom nga war a choisir léegi personnage yi mooy personnage yi nga xam si ne may na la ko gratuit bu fekkee da ngaa jënd moom da ngay créer sa personnage bopp yaa xool noo ko mën a créer mën nga cee créer seen YouTube wala nga créer ci li nga xam si ne mooy TikTok kon TikTok di def say vidéo di dugal voilà léegi ñun dañuy ñëw ñu jël bi Ibou Solar baa ngi nii Ibou Solar bi gratuit la Scott mooy Ibou Solar bi léegi ñu jël Ibou Solar bi voilà léegi Ibou Solar baa ngi nii toog na place am voilà fii pour régler caméra bi la fii pour régler caméra bi voilà léegi dañuy demaat ñu choisir daal beneen nit parce que 2 personnes la léegi da ngay bës fii nii xam nga Scott mi ngi nii mooy Ibou Solar léegi dañuy ñëw ñu bës fii plus stop voilà léegi buñ cliquer non du bi je pense voilà léegi da ngay cliquer bii nii ñu bind caractère voilà léegi boo bësee fii bi ñu bind caractère léegi da ngay ñëw fii nga choisir ban caractère nga bëgg a jël léegi ñu jël pas bi le vieux voilà ok n'oubliez pas de s'abonner à la chaîne et activer la cloche de notification et me donner un like bu leen fàtte like vidéo bi abonné ngeen partager aussi voilà léegi def nañ boobu léegi voilà léegi gis ngeen mu xatma andi ak Scott voilà ñoom ñaar ñoo toog ci chaise yi léegi li ngay def mooy da ngay ñëw fii léegi fii pour changer ko fi mu toog la mais te di fi mu toog baax na jëruñu ci changer dara léegi caméra bii nii pour réglage caméra yi la voilà boo cliquer da lay indil beneen façon muy caméra bii nii léegi nga xool ban façon caméra nga bëgg te caméra bi jëruñu ci changer dara parce que baax na voilà léegi nag pour nit ñi mën a wax pour nit ñi nga mën leen a waxal léegi da ngay cliquer fii nii ci kaw soo ma toppee rek da nga comprendre léegi da ngay cliquer fii nii ci kaw bi su topp ngay cliquer voilà léegi boo cliquer rek nga xaar voilà léegi boo xaaree rek moom affaire bi day wàcc voilà léegi nag pour Ibou Solar wax Scott moom lañ tuddee Scott wala mu xatma Hindi pour kenn wax si léegi da ngay ñëw nga bës fi caractère léegi bu bësee caractère nga bës Mouhamed Hindi voilà ñoom ñaar la defal fii sa ñaari nit ñi la def léegi ñu bës benn nit voilà léegi nag boo bësee benn nit nag léegi nit kooku boo bëggee mu def ay façon maanaam mu tàllal loxo wala mu da ngay ñëw fii nii wala mu def benn kii rek benn système da ngay ñëw fii ñu benn neutral léegi boo cliquer foofu noonu voilà léegi cliquer na léegi bu fekkee da ngaa bëgg mu jël loxo yi di compter da ngay bës fii nii mais yii yëpp da koy essayer rek ba comprendre ko parce que anglais léegi boo bëggee mu compter da ngay bës fii léegi gis nga day compter gis ngeen yow ñu play voilà booy play da ngay ñëw fii nga cliquer fii ci affaire bii rek affaire bii ñu la defal ngay cliquer voilà gis ngeen mi ngi compter gis ngeen voilà noonu la mi ngi compter léegi ñun dañuy demaat fi ñu bind compter léegi ñu changé ko log out log left voilà log left mooy mu xool côté bële ñu xool ban lay xoole Ibou Solar ñu def ko boobu noonu non bii mooy mi ngi xool ci kaw voilà mi ngi nii léegi nag ñun def nañ ko bi nga xam si ne day jàkkaaroo Ibou Solar net di ko xool léegi ñu bës da ngay booy pour nga def vocal bi da ngay ñëw nga bës fii nii fii pour réglage caméra bi la voilà léegi da ngay cliquer léegi boo cliquer foofu noonu pour nga def vocal bi léegi da ngay ñëw nga cliquer fii léegi boo cliquer foofu noonu nga wax maanaam bu fekkee da ngaa bëgg a wax bonjour Ibou voilà léegi boo waxee bonjour Ibou ba pare da ngay ñëw nga cliquer waat fii ba tey léegi après may na la option nga diglu ba xam bu fekkee da nga enregistré sa vocal ba pare may na la option nga diglu waaw non c'est parce que vocal bi dugut parce que indi nañu fii sànq minimum mooy wane na vocal bi demul léegi ñu cliquer waat voilà léegi buñ cliquer rek ñu taxaw xaar voilà léegi c'est parce que bii dana jàll léegi ñu cliquer waat fii ba tey non caméra bi ma taal moo tax parce que caméra bi ma ko def mode caméra bi ma ko def a tax léegi damay sensé da ngeen di patienté wu ma sensé mode caméra bi voilà léegi sensé nañ caméra bi léegi dañuy commencé ñu def suñu vocal léegi pour nga vocal da nga ñëw nga cliquer fii nii comme ni ma leen ko wane woon sànq rek voilà léegi ñu xaar sawa léegi ñu wax sawa Ibou na nga def léegi ñun sawa Ibou na nga def la ñu wax léegi da ngay cliquer fii nii pour mu dugg voilà après léegi boo si cliquer
voilà nga cliquer fii pour mu dugg parce que son bi nangut a dox parce que caméra écran bi ñu utilisé tax. voilà léegi ñu ñëw ci kii nii léegi kii wax na ba pare léegi dañuy ñëw ci kii pour mu wax léegi pour mu wax da ngay ñëw nga cliquer fii nii mu yokkalaatal la beneen ci suuf léegi nga ñëw nga cliquer fi nga cliquer waatoon ba tey voilà léegi après nga bës fii nii pour wax voilà léegi nga enregistré léegi boo enregistré ba pare nga daal di bësaat fii ba tey voilà léegi nga bës fii nii léegi mu dugg voilà léegi pour enregistrer ko nag da ngay ñëw fii nii pour enregistrer vidéo bi da ngay ñëw fii léegi après boo ñëwee foofu nga bës fii ñu bind sa vidéo file léegi après boo ko bësee nga bës exporter with subtitle léegi nga patienté wu ba fii nii egg si fii nii saa nga fay sa téléphone saa nga quitté application bi léegi da ngay patienté wu ba mu egg si fii ba mu def 100%. voilà ñu patienté wu bul fàtte abonné te nga like vidéo aussi voilà ñu patienté wu gaaw na parce que vidéo bi dafa gàtt moo tax voilà léegi da ngay patienté wu ba tey voilà léegi da ngay patienté wu gis ngeen mi ngi recherche léegi da ngay patienté wu ba tey bul laal fenn bàyyi noonu rek bul fay sa téléphone parce que boo ko fayee rek enregistrement bi day dagg plus vite voilà léegi boo après mu indil la système bii nii léegi da ngay ñëw nga cliquer fii nii ñu bind save to gallery maanaam mooy fa def logo Protagon bi nga cliquer foofu voilà léegi boo cliquer foofu nga bind fii tur bi nga ko tuddee léegi ñun ñu bind Tuto Game voilà ñu bind tuto léegi ñu bës sëf léegi buñ bësee sëf rek dañuy xaaraan mu daal di defaat recherche après voilà gis ngeen léegi dugg na suñ galerie voilà gars yi li moo nekkoon vidéo bi n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification boo leen bëggee deuxième étape aussi ñëwaat ci deuxième partie bi wan leen du début à la fin deuxième partie bi gën leen a leer application parce que application am na njëriñ lool bu leen fàtte abonné activer cloche de notification ngeen like ngeen commentaire aussi merci bul fàtte laal ci barre bu weex boobu ngeen gis s'abonner voilà après boo ci cliquer nga cliquer ci barre boobu noonu mu la defal léegi boo ci cliquer nga bës toutes les notifications merci